waaye mooy buur bi nga xam ne mooy aji lim bi jëfi ay jaamam. mooy buur bi nga xam ne moo gënal weeru rajab ci mboolem weer yi. war na ci ñun ñu màggal ko kem ni ko yàlla màggale. noo ngi koy sant di tudd ak sellam di tudd ak kaweem di ko jéglu suñu bàkkaar di tuub di dellu ci moom di wàkkilu ci moom di sukkandiku ci moom ndax amul kenn ku mat sukkandiku waaye ku dul yàlla. loo sukkandiku lu dul moom gis dana ñëw nga tuxu mbaa loola tuxu. yàlla dong mooy loo xam ne ku ca sukkandiku daf lay doy sëkk sukkandikukaay ndax moom du day di ko. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal amul benn buur bu yeyoo ak jaamu nga mën a jural njariñ ci koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul yàlla moom rekk la. amul kenn ku bokk moom ak nguuram. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad ab jaamam la ndawam la. yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ki ñoñam ak saxaabaam. julli ak sëlmal goo xam ne dafay toftaloo waaye doon lu sax ba ca kër bu spéy ba. mbokk yi ñaari ajuma yi ñu wan ginnaaw ajuma ja ca jiitu ñu ngi doon waxtaani fadailul quran wala boog ñi ngi doon waxtaani maa huwa al quran maanaam lan mooy al quran ak lan moo doon rôlam ci kaw suuf. ajuma ji ci topp muy ajuma ji ñu génne ñu waxtaan woon aslëf ci fadailul quran maanaam ay njariñam. tey ji nag ñu bëgg a waxtaane tuuti ci ab jullit naka la war a taxawoo alquran ci kaw suuf. ndax mbokk yi alquran ndénkaaneel yàlla la lu mu dénk ay jaamam. mbaa xam ngeen ko ndénkaaneel yàlla la muy téere boo xam ne waxoon naa ca ginnaaw ne téere la bu mu gënal ci mboolem téere kutubu samaawi yi buy téere yi wàcc ci asmaan. muy téere bi gën ci téere yi waaye ñu dencal ko it mu dencal ko jaamam bi gën ci jaam yi sayyidina Muhammad. jaamam boobee war koo indil xeet yu gën ci xeet yi muy ummatu Muhammad. téere bi nag ndénkaane la jullit bu ci nekk dañ ci am warugar te ëllëg yawmal qiyaam téere boobu yàlla dénkoon jullit bu nekk daa teew ci kanam yàlla sa borom laaj la téere boobu ndax wàccoo woon nga ak moom wala déet. loolu na ko jullit ñëpp a xam ndénkaaneel yàlla la ci jaam yi. moo tax yonent yàlla Muhammad suñ borom wax ko ne ko fastamsik mooy na nga ngoy billadi uxiya ilayk li nga xam ne dañ la ko waxyu muy alquranul karim ñu jox ko sayyidina Jibril mu indi la ko. fastamsik na nga ngoy ci téere bi ci jëfe ay ndigalam. fastamsik na nga ngoy ci téere bi ci moytu ay tereem. fastamsik na nga ngoy ci téere bi ci jàng ko. fastamsik na nga ngoy ci téere bi ci di ko settantal. fastamsik na nga ngoy ci téere bi ci wute ci ak texe. fastamsik ngoyal ci téere bi wute ci leeru yàlla billadi uxiya ilayk ndax innaka ala siratul mustaqim li fii ak yaa ngi ngoy ci téere bi di alquranul karim ci njub rek ngay nekk. mbokk yi amul genn njub ci kaw suuf bu dul njubug alquranul karim qul inna hudallahi huwal huda. genn njub rek am ci kaw suuf te muy njubug yàlla te muy biir alquranul karim. loolu la suñu borom wax sayyidina Muhammad innaka ala siratul mustaqim li fii ak yaa ngi téye ci alquranul karim rek ci njub ngay nekk. lan ca teg mooy wa innahu la dikrun laka wa li qawmik. téere la boo xam ne teraanga la ci yow Muhammad yaag saw xeet. wa sawfa tusalun mooy kenn ku nekk ci yéen bu ëllëgee mal xiyam teraanga jooju di alquranul karim ma jël ko man yàlla jox leen ko yéen jullit ñi kenn ku ci nekk wa sawfa tusalun
da nga ñëw ci kanam yàlla ma laaj la ne la teraanga jooju ma wàcce woon ci Muhammad sama jaam boobee nga xam ne moo gënoon ci samay jaam ana yow lan moo ci doonoon sa taxawaay ci kaw suuf. mbokk yi loolu ma tax xam la bokk na ci anam yi ñu liggéey la alquran bi ci njëkk mooy jàngulu ko. lan mooy jàngulu ko mooy yow bi am njaboot sa njaboot gi yóbbu leen ca daare yi ñu jàngi alquran bu karim ndax jaamu bi yàlla bu ci nekk ëllëg yomal xiyam da ngay layoo yàlla ci kanamam ci ndax sa njaboot jàngula woon nga leen alquran wala déet. kon des na ko liggéeyal ci jàngulu ko maanaam jànguloo ko say doom des na liggéeyal alquran it ci jàngale ko mooy nga jàng ko ba xereñe ko mokkal ko la ca war ci ay at nga góorgóorlu ca sa kem kàttan waaye nag samp sa jëm def sa métier ci kaw suuf muy yaatal téere bi yàlla bi ci dënn jullit ñi ci dënn doomi jullit yi des na liggéeyal alquran ci anam googu. waaye nag ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne alquran dafa am ñu ko yàlla jagleel ci kaw suuf am ñoo xam ne seen yoon nekku ci am nañu fas loolu jàpp nañ ne alquran dongay daara yi ci biir daara yi di ko jàng ak sëriñ daara yi ci biir daara yi di leen jàngal ñoom ñoo moom alquran seen wàll la seen mbir la keneen ku dul ñoom bokk ko ca sa yoon nekku ci fekk ne doonul loolu jël bu ci nekk rek am na wàllu woo ci war a taxawee. alquran ay téere boo xam ne bu ñu xëyoon ci kaw suuf si kenn jàngu ko suñ borom wàcce asamaan ci kaw suuf moo fi benn téere boo xam ne bu mbindeef yépp xëyoon gàddaay ko kenn jàngu ko suñ borom boole asamaan ak suuf. kon dongay daara yi ci biir daara yi di xëy di jàng alquran ci fajar yi di ko jàng ci yoor yoor yi di ko jàng ci bëccëg yi ci ngoon yi ak ci guddi yi ñooña dañoo am luñ apporter askan wi waaye askan wi it war nañoo xam ne ñoom it war naa am luñ yenul ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara yi di ko jàng. mbokk yi bokk na ci anam yi ñuy liggéey la alquranul karim mooy yëkkati sa alal def ca ak noo ko ca mën a def da nga fekk ñuy liggéey béréb bu ñuy jàngalee alquran nga yëkkati sa alal def ca yaa ngi liggéeyal yàlla ci alquranul karim. wala boog yàlla ma ne la gan nga wut suuf soo moomal sa bopp jël sa alal def ca liggéey ko ba mu mel na mu war a mel nga yëkkati ko jox ko jàngalekatu alquran mu nekk ci biir bi ca jàngale alquran des na liggéey la alquran ci anam googu. mbaa nga fekk boog borom suuf soo xam ne am na suufam waaye rek amul kàttanu defar ko ba mu yéwén ba mu méngoog alquranul karim yàlla ma ne la gan nga am kàttan gi nga ñëw defal yàlla liggéey béréb ba mucc ci ayib nga jox borom ne ko wéyalal di fi jàngale alquranul karim des na liggéey la alquranul karim ci anam googu. mbaa boog nga yëkkati suuf soo xam ne yaa ko moomal sa bopp ne lii maa ko jox yàlla ñu tabax ca daara alquranul karim di ca jàngale alquran yaa ngi liggéeyal alquran yaa ngi liggéeyal yàlla ci alquranul karim. bokk na ci it fekk ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara alquran ya di jàng nga taxawu leen ci sa kem kàttan moo xam ci ñam la ci waxtu yi nekk moo xam ci cat la moo xam ci leer la moo xam basan yu ndaw yi di toog di jàng alquran la wala yenn jumtuwaay yoo xam ne ñooñ alquran soxla nañ ko ci biir béréb ya nga wut ko indi leen fa. mbokk yi mbaa xam ngeen saa soo ne sa soxna ñam wii ñuy togg ci kër gi moo xam ndékki la moo xam añ la moo xam reer la saa su sotteetee na nga ci tibb ndab yóbbul ma ca daara alquran jële donga yi jëfandikoo ko. ñetti kudd ci waar wala ñeenti kudd yooyu ñu tibb def ko ci ndab am ñu teg ca kaw yëpp ko dongay daara yi ñu jëfandikoo ko ba noppi toogaat ci biir daara ja di jàng. na nga xam ne wenn xarafu alquran wu dongay jàng maanaam ñam woowee ñu lekk te muy saw ñaq wenn xarafu alquran wuñ ca jàng danañ la ci fay fukki tiyaabo. bu fekkee ne nag yow da ngay xëy wut ndékk yóbbu ca daara ja bu añ jotee nga wut añ yóbbu ca daara ja bu reer jotee nga wut reer yóbbu ca daara ja
xale yi xëy ndékkee sa ndékki toog di jàng alquranul karim téeméeri dongaa ngi ci biir daara ji kenn ku ci nekk bu xëy jàng junniy araf rek ci bëccëg ci suba si sa ndékki loolu nga fa joxe ñaata araf ñaata tiyaaba loolu ci yàlla mën a fay te damaa joxe misaal ci junniy araf rek bëccëg jot nga joxe fa ab añ ñu jëfandikoo ko ba noppi toog di jàng alquranul karim ñu dina bindal tiyaaba reer jot nga joxe fa reer ñu jàng reer ñu lekk reer ba noppi toog di jàng alquranul karim ñu dina bindal tiyaaba te wenn xaraf bu ñu jàng dana ci bindal fukki tiyaaba yaa ngi liggéeyal alquranul karim mbokk yi jëmu jëf boo liggéey wal xiyam dana fekk aw yiw ci téeréem woo xam ne dana ko jaaxal ci bariwaay ak rafetaay ndax gis naa ci benn xadiis sayyidina Muhammad mu ne ëllëg yawmal xiyam daa gis waa joo xam ne day ŋàbbu téere jëfam fekk ci tiyaaba ju bari lool ak yiw bu bari lool te yiw wi yëgul kañ la ko jëf mu ŋàbb ko dem ba ci kanam yàlla tabaaraka wa taala mu ne ko ndax jaawale wuñ sama téere ndax li ma ci fekk ci tiyaaba dafa bari lool te lii ma ci fekk yëguma kañ laa ko def nee na suñ borom ne ko dërëm yooyu nga doon jël di ko jox sa doom ja nekkoon te daara alquran ji mu dem di ko weexale sëriñ ba ngir mu mën a toog ba liggéeyal ma ci kaw suuf dërëm yooyee moom laa jël doon la ko defal ci sa téere bi moom laa la fay tey lu am solo la kon loolu ak anam la ci liggéeyal alquranul karim waaye nag ñu xam ne bu ñu demee ba di ko def ñu xam ne saraxewuñ dañuy liggéeyal yàlla mbokk yi léeg-léeg nga gis ku yor aw ñam ne da koy jëme ci daara alquranul karim te ñam woowa kat bu ay doomam jugoon jëm ci nga ne ko jugal donga yee ko moom maanaam donga yee ko moom mooy aw des la woo xam ne macaat yaag yax yaag yépp jaxasoo nañ ci ba nga xam ne yow soxlaatoo ko nga yenn ko ne naa ko yóbbu ci daara ji bu ko sa doom jegee nga ne ko jugal ci yax yi da ngay fot dañ ciy fot waaw sa doom ngay bañ mu laal ko ndax rek nga ragal mu fot nga ne ko jugal ci yax yi waaye yax yooyee nga yenn ko yóbbu ko ca daara ji ndax dangaa yaakaar ne donga daara yi ci biir daara ji di jàng ñoom sarax dong lañ ajoo aw des dong lañ war a jëfandikoo mbokk yi loolu du sarax kenn du ci amee yàlla wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxidihi illa an tuxmidu fihi suñ borom nee na moytu leen di jël dara ne da ngeen koy def ci yoonu yàlla di ko joxe ba noppi yéen ñi koy joxe mu wóor na leen ne lii yow bu ñu la ko doon jox boo ko dee nangu yi da ngay wane ginnaaw ndax ñàkk ca paal ñàkk koo soxla mbokk yi doomu aadama lépp lu mu dem ba soxlaatu ko rek waru koo joxe ndax li nga dem yow bu mënutulaa jariñ nga xam ne soxlaatoo ko wóor na leen ne faneen fu mu demee du fa am jariñ kon loolu des ci am yàlla boo bëggee yàlla fay la ndab li nga yëkkati ne da nga koy yóbbu ca daara ji bu mu doon aw des bu mu doon loo xam ne da ngay lekk ba desal nga jël ndab lee ya ca des yëpp nga boole ko këppale ko mu doon leen ndab nga door ne sa doom yarul yóbbu yóbbu doom ngay déedéet ndab lu mel ni la ngay yàkkal sa borom kër tegal ndab loole nga tibb bu mel ni tibb ba ngay tibb sa borom kër tibbal sa borom kër teg ca lañ ca war a teg ba noppi door a yenn sa doom ne ko yóbbul ma ca daara ci ci loolu la ñu abi yóbbu waaye loo xam ne soxlaatoo ko nga yëkkati ko jëme ko ca daara ja loola boo demee it ñoo ngi koy jox duñ ci am soxla mbokk yi lépp lu nit di joxe te bëgg ci aw yiw dafa war a fekk mu doon lu mu soxla mbokk yi téere bi di alxuraanu karim ëllëg yow ma xam kenn ku ci nekk sa borom dana ci laaj ndax lam la ci santoon def nga ko wala déet am na ci it ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy liggéeyal ci ay anam yoo xam ne la ma jàpp mooy la cay seen jubluwaay mooy soññ ca dongay daara yi muy ñenn ñi nga xam ne yàlla mën na leen gan te léeg-léeg ñu organiser li ñuy tudd ay concours tari alquran ndaw yoo xam ne dañ leen a tàggat ci tari alquran ñu ñëw jongante ci kenn ku ci nekk tari buñ noppee ñu jox leen ab neexal loolu jàpp naa ne bu fekkee ne pas-pas ba rafet na yéene ci rafet te yow mi koy def jëmmi yàlla doo nga tax nga di ko def ak soññ donga alquran yi ci ñu góorgóorlu ànd ak pas-pas ci njàng mi loolu yiw bu bare ci nekk ñi nga xam ne ñoo koy taxawal yàlla ci yàlla dëgëral seeni pas-pas te fay leen ci yiw bari na it mbokk yi ci réew mii
ay doomi jullit yoo xam ne ay doomi daara lañ ñoo xam ne yàlla mën na leen gan ñu jaaroon ci ay daara xam xaqi daara ñii ngi fekk ay sëriñi daara yu yor daara ñu tabaxal leen ko yàlla fay leen te nangu leen jëf yooyu ñenn ñi ñu ngi dem ca daara yi nga xam ne fa lañ doon jàngi alquranul karim ñu xam la daara yi yittewoo xam ne fii lañ doon jàngi ñu xam lañ fa doon dund ci coono lépp tañ jàpp ne coono yooyee war naa jug ci daara ndax ñu bari ci ñun nag dañoo jàpp ne jàng alquran dafa war a ànd ak fitna déedéet xale boobu nga xam ne dafa jóg jëm ca école ba ñu sangu ko ba mu set soloo ko yére yu jekk mu ndékki ba suur gàddu ay bagaasam jëm ca école ba ne day jàngi tubaab ba noppi ñu jàpp ne dongab daara bi moom dafa war a tilim dafa war a saalañ dafa war a buun aw yaramam dafa war a fagg ay yéreem dafa war a wañsa déedéet ki yor téere bi yàlla ci kaw suuf di ko jàng kookaa war a gën a set ñëpp ndax moo yor li gën ci kaw suuf béréb ba mu nekk di jàng alquranul karim béréb boobu moo war a gën a taaru béréb yëpp ndax mooy bérébu bu yàlla ma joxe ci misaal suñ yonent yàlla Muhammad nee na malaayka yi buñ nekkee ci malul ahla taxaw ci kaw sapp kaw suuf si day lëndëm këriis ci ñoom yenn béréb dong la ñu mën a xàmmee ci suuf mooy béréb yi nga xam ne dañ fay jàng alquranul karim nga xam ne day mel ni ay lamp yu ñu fa tàj yu ñu fa taal Sayyidina Muhammad misaala ko ci ne mi ngi mel ni ñun waa suuf bu ñu taxawee ci kaw suuf teen guddi di jàkkaarloog asamaan lépp day lëndëm këriis ci ñun biddiw yi rek la ñu seen ñu doon ay tomb ci kaw ñu di leen seen noonu ñuy jàkkaarloog biddiw yi di leen seen waa malul ahla bu ñu tiimee kaw suuf si day lëndëm këriis ci ñoom waaye daare alquran yi dong la ñuy seen ñu mel ni ay biddiw ci kaw suuf si mbokk yi béréb yooyee nga xam ne bu malaaka yi nekkee ci kaw ñoom la ñuy seen ci kaw suuf béréb yooyee ñu dafa jàng téeram yàlla bi dama ne mboolem béréb yi ci kaw suuf yëpp béréb yooyu ñoo ci war a dàq dañoo jàpp ne daare alquran moom nu mu gën a sagare rek ñu la gën a baaxee déedéet mbokk yi béréb boo xam ne ña fa nekk toog di fa jàng alquran yonent yàlla Muhammad nee na suñu borom dana mere aw xeet ci seenu mooy yàlla yëkkati am mbugal jox ko ay malaayikaam ne leen dem leen ngeen sotti ma ko ci xeet wee malaayika yi ñëw fekk ay ndaw yoo xam ne ñun ci biir daara yi di jàng alquranul karim ñu daal di wàññi kuwaat ak seenu mbugal egg ci seen borom mu ne leen la ma leen digaloon lu tee ngeen def ko ñu ne ko dañoo amul jaaxle mu ne leen luy seenu jaaxle ñu ne ko dañoo dem ca kaw suuf sa jaam ñan ñu mbugal loo woon dañoo fekk ay ndaw ci seen biir ña ngay jàng alquran ca fajare di ko jàng ci suba ya di ko jàng ci bëccëg yi di ko jàng ca ngoon ya nee na suñ borom ne leen jël leen mbugal mi ngeen dellool ma ko fa ngeen ko jële woon ndax man wépp xeet woo xam ne ay ndawan ca seen biir di jàng alquran karim du ma sotti sama mbugal ci seen kaw mukk wala mbokk yi bari na ko am jàmm koo xam ne la ko may jàmm joojee mooy taalibe yooyee nga xam ne ñu ngi ci biir daara yi di jàng alquran karim bëccëg ak suba bari na ko am jàmm ñoo la ko may te bari na koo xam ne tey bu dong jógee dugg këram soxla ndox aco ak sa tilimaay bi tilimaayam boobee nga xam ne ñàkku alquran ko def ci yéreem ya dama ne tilimaayam boobee moo tee yàlla boole asmaan ak suuf ndax bu dul woon ak alquran yi ñuy jàng ci kaw suuf li ñuy def yàlla ci kaw suuf am meram mën naa tukkal adduna kon bari na ko am jàmm koo xam ne dongab daara ba ca daara ja moo ko may jàmm kon ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal alquran ci di taxawu daara yi yiñ jànge woon ak yiñ jànge wut yëpp di ca def seeni alal duñ ca yem sax waaye léeg-léeg dañ cay boole wut seeni suuf tabax ko ba mu mucc ci ayib ñu jël ay jàngalekat teg ci biir di leen fay ñu jàngale donga daara yi ne ci biir daara yi ñu di leen dundal am na jullit ñoo xam ne loolu la ñuy def fii ci réew mi yàlla fay leen te yeesal na leen seeni pas-pas waaye ñu xam ne it jëf jooju ñu jëf rëy na lool waaye nag ñu xam ne seen warugar la ci alquranul karim ndax kenn ku ci nekk kem sa kàttan ak kem sa man-man noonu nga war a liggéeyal alquranul karim ndax yàlla daf la koy laaj ki nga xam ne jàngale ko dong la man na toog ci biir daara ji di jàngale ki nga xam ne tibb ñam indi ci biir daara ji la man na tibb ñam indi ci biir daara ji ki nga xam ne ñëw na fekk daara ji nekk ci lëndëm tam mën a xëcc courant dugalal leen ko ci biir daara ji na xëcc courant dugal fa ndax waxtu woo xam ne gone yi jant sona ñu taal seeni lamp yor seeni jukki di jàng alquranul karim jàppal ne sa xalima gi yiw ma nga ci sa téere jëf ñuy bind ba keroog gone yi di nopp ci seen jàng bu fekkee ne ay néeg lañ soxla nga mën leen ko faa defal nga ñëw tabaxal leen ay néeg mbaa ay toilette lañ soxla nga ñëw defal leen ko fa bépp jumtuwaay boo xam ne dong daara yi dañ koy soxla ci biir daara bi
nga ñëw def ko fa boo ca noppee jàppal ne jumtuwaay boobee ñu di ko jëfandikoo dañu la cay fay ay yiw boo demoon ba ci sa biir bàmmeel it tiyaaba ji dina fekk ci biir bàmmeel ba. kon mbokk yi ñu ngi dénk ñëpp ñu góorgóorlu ci taxawu alquranul karim ñu daaneel suñu kàddu ci nettali waxi Cheikhul Khadim ji nga xam ne wax na ko ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jullit ñi. bu ñu nee liggéeyal jullit nag mooy jëpp jëf yoo xam ne nit ki daf koy def tam doon njariñal jullit ñi kon ñiy taxawu alquran ñu xam ko noonu. Cheikhul Khadim nee na waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musri'in wa qiila bi an yuqaala lahum dul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Cheikhul Khadim nen ëllëg bis penc bu ñu teewee ci kanam yàlla ñu jël siraat gàcc ko ci kaw jigéenu jahannama jaam ñu war ko jéggi njàqare li penku ak sowu ndeyjoor ak càmmoñ mu daj fépp nit ñi seeni làmmiñ kole ci seeni biiri gémmiñ ndax mar wu metti dañuy xëcc jant bi ba mu tolloog bopp yi ni mbaxana di mel ci kaw bopp yuuri nit ñi di xet seeni yéeri biir di wañax kenn ku ci nekk saw mar di génn ci saw gémmiñ ba kole sa biir ba kole saw làmmiñ ci sa biir gémmiñ mooy wa kaabadal waral jawa wal gumma nee na bu Seexul Xadim nee na bu karee go bis boobu naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain nee na am na wootekat boo xam ne day jóg ca kanam ca pénc ma ne ana jaami yàlla yi nga xam ne dañ doon liggéeyal mbindeef yi dañ doon liggéeyal julli ñi ci kaw suuf ñu daal di jóg wuyu fa yu'maruuna lil jinaani musri'in ñu daal leen di digal ñoom ñëpp ne leen aljana ja taxaw ngeen di sonn ci àdduna ak di liggéeyal jàmm ñi ca alquranul karim aljana jaa ngi ne waaxu leen ngeen dem dugg ca bi ay yuqaala lahum dul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna mooy coono ya ak musiba ya ak njàqare ñoom duñ ko gis ndax seen àdduna yëpp dañ ci doon liggéeyal jullit ñi yàlla ñu yàlla xëy ci liggéeyal alquranul karim yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin